ñu ngi lay sant bu baax di la gërëm di wax ni daal suñu toppee nuyoo bi duñ fi jóge tey di nuyu tamit borom salle bi muy coach Njim yéen ñëpp xam ngeen ko la grand coach du Sénégal la grand coach du Sénégal bu la waxee ci yeex nga ni non bu la waxee ci entraînement nga ni non li may jooy may yeex a commencé ak moom mais boo gisee guy gi ama ak guy gi léegi nga xam ne guy gi mi changé na noo leex noo baat noo dara kon changé na waaw di sant yàlla bu baax waaw di wax ni question non baa ñu àggale ba pare bu yàkkamte rek mën nga dem waaw di woo Mboobe moo yor 52 ASC 53 ASC yi Mboobe waaw di nuyu Mboobe di ko nuyu Mboobe waaw Boobe di ko jox Boobe ñi ngi lay teg nuyoo bi sa loxo Boobe nga jox ko 53 ASC yëpp bàyyiwuñ kenn nag ñi nekk Géejawaay di ñaanal suma frère suma xarit suma seex sunu lépp nat du weesu muy Lac de Guiers numéro 2 sunu frère la yàlla na ko yàlla teggil natt bi mu nekk yàlla mën na ko yàlla na ko yàlla def ci barke Seydina Mohamed loolu lañ koy ñaanal Lac de Guiers ñi fi nekk ñëpp amul ku ko yéene loolu mais nag erreur mënul ñàkk ci doomu aadama erreur mënul ñàkk ci nit ki yàlla moo bind nit ki ci ay coono ci ay erreur mais bu ci nekk bu ñëwee rek jëlal benn bu neexoon teg foofu bu naqaroon nga jël ko bu ëllëgee nga mën nga xam fi ngay teg sa tànk yàlla na ko yàlla dimbali jàppale ko fi mu nekk mu jóge fekk jàmm ak salaam waaw pare yàlla moom pare ñi pare ngi yowmal xëyam noppi naa ci li may def ñaari question yi rek bi njëkk mooy lu tax nga daan def ëppal presse tey nga woote point de presse non tey dama kontaan dama doon def ay tube yu baax journaliste yëpp toggul lekk parce que naxante bi yëpp jeex na woon ñun dañ doon naxante rek maag sama adversaire léegi xapree la ñu gis beneen guy gi déggoo ma de assuré bien wax lu bëgg waaye laaj na ko laaj ñu wax ko ngeen xam ne guy gi mi il a posé bien fi ndoon di nice amul lu nga xalaat lamb dafa am ay jeux pièces yooyu teg di nga nekk ci lamb ñëkkal kanam ñu ne kii jàpp nañ ko sëriñ ñi arrêté wala nga nekk ci lamb am na waxee sëriñ ñi arrêté wala nga naan booyi buñ ma xëpp dara man Ada Fass bu yoree bisu lamb ñu lu muy xëpp na ma ko xëpp ma jàpp ko dara ko ci kàddu Seydina Mohamed jeex na déggoo ma de ay damay xëpp léegi du ma fi jaar loolu benn kalama bu ñu wax la rek mais ku ne xam ne ne guy gi bu war a bëri nit bu xëppoo saafara mu bëri yow loolu tegewul de open de presse kii bi lu ko waral tey point de presse bi dañoo nekk ci làmb te làmb da moom boo fa tolloo dafa laaj bis bi lu mu laaj rek nga laaj ma am ay staff ñii duñ ma bàyyi ma fenn waxtaan ci naa ceeg ñoom man lépp lu ma def dama ci waxtaan samay kilifa ñu xam ni open de presse point de presse bi mooy li nga xam ne moo ñu arrangé ñun ñu def ko am nañ bis bu nekk loolu rek mais du leneen loo xam ni moo tax ñu def loo ñu def point de presse bi quoi waaw. gis nañ sa combat ak Reug Reug bi yàlla defee lépp cay def nga ne ma topp ma ñu dem kër ga dama blessé woon bi ma la toppee dem kër ga nga wan ma rajo yi avant ma gis ko sama bëtama may combat bi di combat capital ci yow parce que combat bi mën naa ne boo ko daanee am na fu bari fu mu la yóbbu ndax dañuy xalaat diggante Eumeu Sène ak Gouye Gui te li tax nga mën a yegg foofu combat bi da ciy joué ñu ba nga xam comme Gouye Gui li des ak dimanche soreetul sa état dafa liggéey ak sa yaram lan la parce que bee da ngaa blessé woon nëbb ko ba bëre ñu wax nga da ngaa blessé woon bii lan ngay yëg ndax li des ci dimanche bëreetul waaw loolu dañuy sant suñu borom bu wér comme li ñu daan yéeg rek suñu wér gi yaram quoi waaw di santaat yàlla bu baax naan touche de bois balaa dimanche buñ dara jot parce que doomu aadama moom comme li ko Tafa Gueye waxoon rek ñun mbër yi amul benn mbër boo xam di nga bëri dimanche at amul mënoo yëkkati 350 kilos di bëri amul lu nekk sa yaram mais loolu ak làmb ànd di la wax ne daal nii may waxee nii sant yàlla macha allah touche de bois bien incha allah daal bu dimanche ak jàmm dina ànd ak samay mbokk ànd ak ñi ma war a àndal ànd ak waa Canaba waa Géejawaay waa Asegna waa Daaru waa Yëmbal au passage di nuyu suma ñaari dëkkandoo seen soutien baax na trop ci combat bi yëg naa ko muy Diop 2 ak général Malika ak général Malika li tax ma tudd leen nag samay dëkkandoo lañ su may rakk lañ général buy bi bëri mbay ci ñëpp dégg nañ li ma doon wax ma ne suma ñaari rakk yu bëri mbaytin laa yéene ndam mais du ma wax général lu ñaaw ci caméra yi yàlla na ko mbaytin daan far yàlla mu daan mbaytin xaw ma nu mu demee noonu mais teewul mu rafet ndax kàllaa nga ba ma génne moo tax mu rafet mais su ma daloon dara général am na fulla damay bàyyi beneen bi Diop 2 salle bi lay entraîné fii Diop 2 su ma duggee salle bi
dootul entraîné day rus may entraîné muy entraîné loolu cër mënu koo weesu ma am soutien ci combat bi moom am soutien ci moom général Malika bu wér nag di leen ñaanal jàmm tawfeex loolu code lañ ciy def après combat bi naa ko leeral code beneen question yaat na waaw ma lay nuyu di la ziar. waaw waaw dañ dégg Alpha bu wax signature bi lu mu wax dégg nga ko. waaw ñu moom man moo ko doon te mooy daal. yéen ñoo xam ne dégg sa kàddu aussi nga ne yow waxal lépp boo ñëwee ma toog sa bëgg. léegi géej waa ñu ngi lay déglu di la xaar bis bi nga xamante ne am nga wala trente nga nekk Alpha Pape Sifflé lan mooy kat. waaw yaat ma moo ëpp doole moom la yaakaar moo jël ñetti avance moo xam lu tax mu jël ko moo ëpp fit moo xam lu moo tax lu tax mu wax ko moo ëpp mbooloo gis nañ ko macha allah popularité yàlla na yokk loolu duñ ko weddi parce que ñun moom Ada Fass bëri ñun ci la am kër ci la am oto bi ko Ada Fass jox oto dama cee kontaan combat Gouye Gui ci la Ada Fass am oto combat Gouye Gui ci la Ada Fass am kër loolu suma fierté la bu dee jullit laa man loolaa ko yéene yàlla teg ko ci yoonu siraatal mustaqima ba fi ñu dégg morom ñu dégg ko fa waaye du ci combat bii na jàpp li mu jàpp ba dimanche incha allah man ma jàpp li ma jàpp en tout cas wax ji yée bi ñu doon wax di naxante jeex na mi ngi ci koy man sama koy nice Gouye Gui sori la ñuy gis Gouye Gui bu firi xappi amul Gouye Gui bu toog di ñëkk-ñëkkal nangam maa ngi dégg sax am ñuy commentaire naan dégg naa keroog da doon bëgg xawma lan moo tax muy jooy la ma doon tax may jooy ak lamb ça n'a rien à voir la tax may jooy ak lamb kenn ku ne xam ne man su ma duggee ci kër waa Sarr boo xoolee sama kanam y a beaucoup de changements rapidement da nga koy gis ndax fiñ ma teg yow xam nga ci dara nit koo xam nii biñ lay jàppe wuñ la nit ñu teg la nit jëndal la kër utal la oto takkal la béy bi macha allah ki dàq ci soxna mbëri ngay tukki dem di ñëw bañ mën laa teg nit kooku bay wax ci moom sa xol bu tooyul doo nit ñu jël doom tuddee la sooy wax ci moom sa xol bu tooyul doo nit yaa ça n'a rien à voir ak lamb Gouye Gui bii du Gouye Gui bii jooy Gouye Gui bii siggi xool nit ñi rapidement mais amee pour dimanche incha allah ñoo xam ne Gouye Gui bu fiir ñëw na lay yërantalu yàlla nañ ma suul yóbbu ma canaba bi ñu ko jëlee dañu nees taayaa ñëw doon ñaanal dañoo tiit nga tënni ko ak loxo bu métti def naa loxo bu neewi kon bu ma jëlee Ada Fass nga xam ni bépp may kan incha allah maa lay fay ñun foofu lañ toll man bi may toll niveau yu Ada Fass toll dama ci moom lu hors de lamb te waxuma ko su ma ko booy yàlla na yàlla defal jàmm barke alxuraan kon nga xam ne ñun duñ ay noon kon du yoon tey may wax ci Ada Fass ñëwee màkk daan ne xul wala xam dañ ko ne xanaa yonente bi yow da ngay xaru te mooy ngeen gi mi dee yàlla moom la yónni kon mënu ma ko xam ci gàttal ñëpp mënu ñaa bokk bëgg mais xamal yaay kan xam sa bopp xam fi ngay jëm tamit Ada Fass dina bëgg ñaari doom laa bu jigéen ak bu au passage bi maa ngi koy nuyu sama soxna moom daa féete ak caat mi ma féete ak taaw bi information jot dama ko gën a leeralal su dawee ñëw forcé sama tànk yi su dawee ñëw de bu fekkee li benn bi topp mooy Eumeu Sène bi muy lim bi mu war a may sax dana cee boole sa xam nga ne combat bi soo ko daanee 95% combat boo demee ku dàq bëre ci Sénégal man la Eumeu Sène tegal la ci àdduna ne la Eumeu Sène xam nga waral loolu day nit koo xam ni chaque jour damay dégg communication may dégg sama communication comme bi muy bëri Sa Thiès communication bu ko gën a rafet daa am combat boobu nekk est-ce que nekkul mé ak mbër mi one ties mun is money la xaalis la bu la jeexee lu la jaral bëreel te jox nañu lu ma jaral booy bi am na public ngeen Ada Fass